benn bébé ñi ngi fofu la fa nek ëpp na fu ëpp na fu li ëpp ni nek ci salle bi ëpp na fu ki bébé ëpp na ko ñun daaw ñu nangu sax ñun ñuy dugg waye man yerna ni ba gis xalé yi xamni li bari na ëpp na fu ku dé mais li fa genn est ce ñaata ñaat ñaata xalé ñoo genn dara dafa genn ñepp ba ñaak ku fa sa doom nek ñaak nga ko yow fa nga dëkk man maay dëkk côté pékès busuram dëkk bu ñu wax busuram ha fofu la dëkk tan ñoo gëjë gis sama doom demb la ko gëjë gis demb ay 4h goor la demb lañ ko doon tuddu gisam demb la delu ci ay 4h la ko gëjë gis nan nga gisee fi ni ñi ñin leen di jappalé ci walu bi ngeen ñëwé ci yosine wala affaire dem nan nga ko gisee fi mom wax dëgg fa yalla man wasiné wuma fi xawma hôpital bi mang fi sogo ñew tay sama doom moma fi mom motax ma ñew fi way sax kon ama andu ma fi ñew ndax man fama nek fala amé doom ta jappalé na ma buma am doom ci jamm ak salam fi nak febar rek moko fi indi way amana sax kon du fi jaar sa doon fayu rek